réew mi mbokki Sénégal maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara bu baax di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di leen baalu àq waaye di la baal àq yow mbokk sénégalais bi yow mi nga xam ne ñoo bokk ay gëm-gëm yow mi nga xam ne ñoo bokk ay bëgg-bëgg yow mi nga xam ne ñoo bokk ay jëm-jëm maa ngi lay nuyu di la ziyaara di la bégee di la kontaane di la wax baal ma xaq bu baax baal naa la xaq ci julli gi. mboolem yi nga doon dégg mu amoon ay njuumte ñu koy wax ci ay vidéo ñi ngi la koy jéggalu te xam ni matatu doomu aadama la waaye mboolem yi nga doon dégg ñu koy wax mu neex la lool mu nekk yu jub mu nekk yu la amal njëriñ du woon suñu kàttanu borom bi subhanahu wa taala la woon moom moo ko doon def ci xel mi ñu la koy jottali. tey nag ñi ngi ci julli maanaam ñi ngi ci fani tabaski ndax tabaski jeexagut ndax tabaski dañ ni fan bu njëkk bi la bi ci topp ak bi ci toppaat kon ñi ngi ci fan yi tabaski ndax yaakaar naa démb fii ci Sénégal lu ëpp ci jullit ñi màggal nañ ko am na jullit yu ko màggaloon àllarba ci àddina bi ak yoo xam ne ni ñu ngi ci biir réew mi ñoom it màggaloon nañ ko rek waaye daal lu ëpp ci jullit réew mi démb ci alxames ji màggal nañ feetu tabaski. waaye nag ma leen di wax ni dama gis vidéo bu ma jaaxal lool muy ku toll ni njiitum réew ñu koy wax président Macky Sall moom mu dem màkk ma jàpp ni man cocc mii man mi nga xam ne man maanaam am cocc rek laa sama kër su ma fay génn war a dem fu mel ni màkk war na maa wax waa kër ga ni leen damay dem màkk war na maa wax waa dëkkandoo yi ni leen damay dem màkk baal leen ma xàq donte sax tooñu ma leen waaye ma wax leen baal leen ma xàq ndax xàq dafa sew ko to ni njiitum réew ma jàpp ni bu waree dem màkk war naa def li ñuy wax discours boo xam ne da koy adressé réew mi yëpp muy message à la nation boobu muy faral di def moom buy dem màkk war na koo def da wax sénégalais maa ngi leen di jéggalu di leen baalu xaq lépp loo xam ne liggéeyal naa leen ko ci lu baax du sama njàmbaarte ci kàttanu borom bi la lépp loo xam ne def naa ko ci njuumte xam ngeen ni mat doomu aadama du benn doomu aadama maa ngi leen di baal àq na ngeen ma baal bu baax baal naa leen damaa fas yéene dem siyaare ji màkka def farata bi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala moo ma ko digal bu fekkee mus ko woon def bu fekkee def na ko mu ni damaa fas yéene def aj boo xamee ni sama coobere la waaye defoon naa farata bi ajub sunna la rek dama koy def ngir jaamoo ko borom bi subhanahu wa taala naafila la ci man jàpp naa ni loolu moo war am njiitum réew waaye xëy man damaa xëy rek ñu ni ma seen ay photo ñu naan ma nga màkk te bari na ci ñu mel ni man ñoo xamee ni dañoo xëy rek ñu ni dem dafa war a dem màkk nag war naa dem màkk ndax lim ñu wax li ñu gis ci moom mooy jullit la comme man ni ma koy waxee ñeneen ñi di ko gis comme ni ko Samba di ko waxee jullit ñi di ko gis waaye dafa yelloon ni moom ci dem gi moom mu tàggoo gi nag mooy mu baalonte xàq mu bàyyee réew mi dépasse boo xamee ni fii ba mi ñëw kenn du fi xiif kenn du fi mar dinañ lekk dinañ naan waaw amul kenn ci réew mi nag ku fi nekk picc mi fi gën a ndaw ba ci ki fi gën a màgg mu bàyyi waru la fee bàyyi ab xiif mu bàyyi la fi ab dund yaakaar naa loolu dafa bokk ci sarti borom kër guy dem màkk mu fay ay borom mu fay ko duñu wax nag réew mi moo am yu bor ndax réew mi buy leb moom mooy dem mu lebi ci turu réew mi buy fay moom fii actuellement moo fi nekk président moo war a dem mu fay ci turu réew mi kon moom waroon naa dem fay bor yi nga xam ne comme moo jiite kër gi bori kër gi da kaa waroon dem fay ba pare mu doog aji màkk gi moom alhamdulilah yal na ko yàlla nangul waaye daal lii ma wax ni daf ko waroon a def waroon naa wax ak sénégalais yi war na leen a tàggu war na leen a baalu xàq war na leen bàyyee ab dund bu doy sëkk war naa fay bor yi waaw lii moom amul benn borom xam-xam buy taxaw ni amul kuy aji màkk te waroo fay say bor waaw say bor da nga koy fay ba pare nga bàyyee nag njaboot gi dund boo xam ne ba ngay dem ba ngay dikk dépasse du manqué ci kër gi yaakaar naa Sénégal moom dépasse manqué na fi damaa yaakaar ne fi nii moom dépasse yombut waaye nag alhamdulilah ñi ngi ñaan yàlla daal dem googee mu dem yàlla na ko yàlla nangul jaamu ga mu fa jaamu lépp loo xam ne rëccoon na ko yàlla na waaye nag di ko ñaan moom président bu dikkee ginnaaw dafa demoon tuubi dafa demoon raxasi dafa demoon seti dafa demoon makka ngir jaamu borom bi subhanahu wa taala bu ñëwee nag continuer mu ragal borom bi subhanahu wa taala mu wax ak waa réew mi ni leen dinaa leen organiser ay élection yu leer naññi
ku bëgg a wote di nga wote ni nga ko bëggee ku mat a wote te déposé woon dinañ la defal sa carte di nga wat ni nga ko bëggee candidat yi ku bëgg a bokk di nga bokk ni nga ko bëggee waaye man mi mënumaa bokk waxal loolu boo ñëwee na nga wax loolu boo ñëwee ndax da ngaa demoon nga ragali borom bi subhanahu wa taala da ngaa demoon ngir jëmmi borom bi subhanahu wa taala da ngaa demoon ngir jàmm ji borom bi subhanahu wa taala jël sa xol seetal ko ci lépp luy àddina dugal ci borom bi subhanahu wa taala jàpp naa ne aji màkk mooy lii ginnaaw nag lii nga wuti woon boo ñëwee continuer loolu bul dugalati nguur ci sa àddina ci sa xol bul dugalati jéem a jiite réew mi yow daal neel pare naa ci man réew man affaire yu jiite pare naa ci képp lu ma leen amee loon ci àq baal leen ma ko lu ma defar mu rafet du sama kattan borom bi subhanahu wa taala ñi ngi la koy ñaan nga def ko dafa war nga def discours boo xamee ni buy indi jàmm ci réew mi la discours boo xam ne boo ko waxee ba pare réew mi ñëpp ay kontaan da ngay doon xaritu ñëpp da ngay doon xaritu mag ñi doon xaritu ndaw ñi doon xaritu jeeg ji doon xaritu jongama yi doon xaritu ñëpp doo bàyyi kenn da ngay xaritoog ñëpp kenn du la mere discours boobu boo ko yëkkatee ñëpp a ciy gis seen bopp ki nga xam ne sax dalaa bañoon a bañ ba mu bëggut ku tudd sa tur fa lay jaare bëgg la kon président wax dëgg yàlla nag wax dëgg yàlla lii loo man la te loo mën a def la te loo xam ni jàpp naa ni di nga diglu sama vidéo bi te jàpp naa di nga ko def ñu ngi leen di sant di leen gërëm salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.